كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان bismillah naafile guddig ñaareel gi mu ne ñaareelu guddi ga ku ci julli juróom benn raka bu ci ne fatiha ak inna fatiha benn yoon ak inna axtanaakal kawsar fukki yoon guddig ñaareel ga ku ci julli juróom benn raka fatiha ak inna axtanaakal kawsar fukki yoon dees na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jóge fam ko doon defee te dees na ko bindal tuyaabay junni aj ak junni umra ak yoolub ku saraxe junni dërëm mel na it ku seeti junni ñu tawat ak ku gunge junni néew ak ku jàng ab kaamil insha allah. kon guddig ñaareel ga ñetti sëlmal la mu juróom benn raka bu ci ne fatiha benn yoon ak inna a'taynaakal kawsar fukki yoon allahu taala alam. bismillah naafile كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان